alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina wa mawlana muhammadin nasiril hadi ila siratillahil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat ya ngeen miin ñi miin ko di juróomi baat yi dul xewi du sàppi du primé ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellu siwaat ci kartanal yàlla fas yéenee sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen démb ci waxtu wi ci wàllu sëy bu yàqu ci diggante jëkkër ak jabar. ba mu yàqooyee ci jëkkër waxoon naa la ko ci rëbbam yàlla mi dal ci kawam. ba mu yàqooyee ci soxna yi waxoon naa la ko ci xeñ gi leen yàlla xeñ xet ak aljana di dox ab juróomi téeméeri at. ba mu yàqooyee ci goro yi wax naa la ko ci bakkaar bu rëy bi dal ci seen kaw. ba mu yàqooyee ci diggante boo xam ne ay jàmbur rekk lañ ci jëkkër ja walla ca soxna sa àndaale rek taxaw ne bu doon man kooka moom la ko yàlla fayee ci yonent bi mooy ne ko bokkut ci man laysa minna man xababa imraatan ala zawjiha. waxoon naa la tamit bu jafe-jafe amee ay masakil taxaw na ak zawjiya ci seen diggante muskila bu ne muy problème bu ne ak solution bi ci yàlla jàngale. waxoon naa la su fekkee problème ba dañ ko càmbar mu bàyyi ko ca soxna sa nañ ko war a waaree tong ko dóor yu dul nàccel cër. bu problème ba amee ca jabar ja jëkkër ja waxoon naa la ko ci nangoo bàyyi ay xaqam li nga moom lépp di ko laaj buñ la ko joxee kee laaj lim moom yëpp du ngeen juboo mukk fokk mu am ko yoromal ni ko Muawiya daan defee. waaye wax naa la ko nag su fekkee ne problème bi moom ñoom ñaar ñëpp ñoo ko waral ndax dañuy tooñante tooñ yu sax dàkk tabaarakallaahu nañ tànn ñaari délégation bi bàyyi ko ci jëkkër ya bi bàyyi ko ci jabar ya. su fekkee yàlla dogal na jëkkër ja moom ay mbokkam yi ko waroon a teewal yépp dee nañ tànn jàmbur yoo xam ne seen yéene rafet na. naka noonu buy ca wàllu soxna sa boo ko laajee an sa baay mu ne génn àdduna sa baay tax nag mu ne àndul ci sëy bi ana sa mag ji mu ne ñoom moo ci gën a àndadi nañ tànn ay jàmbur ñaar ñoo xam ne ñu rafet xel lañ ñu dem dajeeg ñaar ñële suñ gisee ne ànd gi saxal ko moo gën ñu saxal ko suñ gisee ne ànd gi dakkal gi moo gën ñu dakkal ko foofa luñ ca xatte yàlla ànd na ca. gannaaw nag bu ñu xattee ba sëy bi xas tas nag dafa am yeneen atte yuy juddu ci gannaaw bi sëy tasee ba pare mooy lu ñu tuddee yeddawu moom laa lay wax si nii nag. boo demee ay yeddawu ci arabiya ñu ngi koy wax al iddatu nag maxuusatun min al addi wal ihsa baat la boo xam ne ñi ngi ko jàppee ci addu ji firi lim ak ihsa ji firi takk. ndax dañu bëgg bu la sa jëkkër fasee dangaa war a commencer compter fiñ la fasee mu am nag foo xam ne tey benn terminus nga déparé muy terminusu fase ak fi ngay war a teeree ji ëllëg muy terminus boo xam ne mooy tax yedd ji nga doon yedde di compter fi lay war a jeexee ba nga am sañ-sañu boo gisee jeneen jëkkër tabaarakallaahu man nga mu denc la. su boobaa nag yeddawu yooyu ni jigéen ñi wuutee ni la wuutee xam na ci jigéen ñoo xam ne boo leen fasee dañuy yeddawu ci reegal bépp jigéen buy gis reegal te mooy deret jooju di leen ñëwal boo fasee jigéen te jamono ma ngi koy gis sharia dafa koy wax ne ko boo gisee ñetti reegal daal sa yedda jeex na. fase nañ la nga gis reegal gisaat reegal jeex na su boobaa boo gisee jëkkër
mën ngaa sëyi moom la alquran wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru'in suratu baqara nga koy fekk aaya 228 kuñ fase ku ne ñuñ fase ña mën nañ muñandiku ci seen bopp ñetti tilim waaye mën nañoo muñandiku ci seen bopp ñetti set baatab qur'u ildaab la dana firi set dana firi tilim moo tax boo demee ci imaamu Malik tabaarakallaahu borom xam-xam bu mag boobu ak imaamu Shafii dañoo wuute tabaarakallaahu ci set ga ak tilim ga ci yedday soxna si fu mu war a jeexee ci set ga ak fu mu war a jeexee tabaarakallaahu ca tilim ga te ñoom ñépp seen ak wuute gi boo ko toppee mooy aayab alquran jooju yàlla tudd ci baatab qur'u dana firi tilim qur'u dana firi timit set ay yaaram dafa sakkan day am ci baati arabiya yi baat yoo xam ne dafay firi ñaari anam mi ngi mel ni baatab waraa uji firi gannaaw day firi kanam li muy firi kanam rek lay firi gannaaw ndax boo jàngee ca suratul kahfi wa kaana waraahum malikun waraa jooja kanam lay firi te liñ gënoon a miin ci waraa mooy mu firi gannaaw kon jigéen ñi am na ci jigéen ñoo xam ne boo leen fasee te fekk ña ngay gis reegal sharia day wax ne nañ toog ñetti reegal bu ñetti reegal ya jeexee ca la ñuy door a saña tabaarakallaahu sëyiwaat ñi man leen a denc kooku mooy wal mutalaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru'in waaye am na ci jigéen ñoo xam ne gisuñu reegal mooy gisaguñ ko ngir ak ndawe yenn ya gisatuñ ko ngir ak mage su fekkee gisagoo deret ngir ak ndawe wala gisatoo deret ngir ak mage sharia day wax ne yow buñ la fasee sa yeddawu mooy boo gisee bu amee ñetti weer ci weeri weer rek sa yedda jeex na boo gisee jeneen jëkkër mën ngaa sëyi ci weeri weer nag waxuma ci weeru tubaab yi compter diggante ay janvier gannaaw ba na décembre ak janvier février mars ak yooyu taxut may wax waaye da nga koy compter ci li ñu tuddee shawal ay zul qeexda zul xijja ay muharram demeet rabiul awal rabiul saani boo jëlee ci olof yi ñu lay wax naan maam ju koor ak ndey ju koor ak baraxloo xoor woor yi diggi tabaskeeg yu mel noona ci weer yooya ngay sañ a compter weer yooya dana ci am weer yoo xam ne ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lay doon du ko paase am na ci yoo xam ne fanweeri fan lay doon du ko paase kon loolu lépp mën naa nekk beneen bi ci tegu dana am ci jigéen ñoo xam ne danga leen a fase yàlla dogal seen deretu reegal ak seen deretu gësin dafa jaxasoo te bam jaxasooyee xàmmee nañ ko kon kooku amul changement dafa yedduwu ci deret rek su fekkee deretu reegal ja ak deretu gësin ga dañoo jaxasoo te xàmmeewut leen ci xet xàmmeewut leen ci couleur beneen xattee day jutu dinaa la ko wax si waaye am na ci jigéen ñoo xam ne ba nga leen fasee yàlla dafa dogal dañoo ëmb kooku bu ñu ëmbee moo xam seen jëkkër a génn àdduna moo xam dañ leen a fase ñaari xatt yëpp benn la sharia dafa koy wax ne ko xaaral ba sippi li nga taqoo boo demee ba teqalikoog li nga taqoo rek yow moom sa yedda jeex na mu des nag ca boroom xam-xam ya wax ne su fekkee ëmb ba ëmb bi légal la ëmb bu xam ne ci yoon la bu teqalikoog moom jeex na bu fekkee ëmb bu légalul la dañ koo ëmbal judduwul ci yoon wala mu nekkoon kuñ forcé sharia dafa koy wax ne ko ci mazhabu Malik la ci ëpp ci genn wàllu ngir mi dañuy wax ne ko rek bu demee ba sippi doom ja dana toogaat yeneen ñetti reegal door di laab moo tax mazhab bi yëpp d'accorduñu ëmbal soxna si
mu am doom rek nga takk ko boole takk gaa ngénte ga déedéet comme ëmb ba légalut boo jëlee xaaj bu bari ci ngir mi dañuy wax ne nañ bàyyi ba mu gisaa yeneen ñetti reegal bu ko defee ñi door a mën a takk waaye bu fekkee da nga jëfandikoo saahiru alquran ak yeneen ñetti ngir yëpp muy imaamu Shafii imaamu Ahmad Abu Hanifa ëmb ba légal naag légalut lépp ñoo ca xem bu xamee doom rek donte yaa ëmbaloon te teguwul ci yoon man ngaa takk waaye nag bul takk fekk ma ngi ca ëmb ba soo takkee fekk mi ngi ci ëmb bi xam nga xamoo nga ànd ak moom buy ci masabu imaamu Malik dafay teqale seen diggante dootu leen mën a takkateeti mukk mu ne yow da nga doon gaaw a yàkkamti ci li yàlla tere far ñi xeeñ la nga doon yàkkamti kon nag loolu mooy mazhabu Malik waaye sax du mazhab bi yëpp am na mu ci ànd ak Malik loola ci ay taalibeem bu fekkee ci Saafi'i yu la soxna si dafa ëmb ba légal naam légalut nga takk ko ca biir ëmb ba ànd ak moom xam nga xamoo bu dee Saafi'i yu nañ ko tas bàyyi bu soxna si amee doom ñi mayaat la ko waaye du lu lay xaraam abadan ndax moom dafa ne abada tahrim ci alquran ba alquran jeex benn rek la ci muy li'aan rek moo am abada tahrim moom nga mën indi yax bi ci alquran waaye beneen boo waxati mënoo koo indil yax ci alquran mënoo koo indil yax sax ci sunna soxna si xaraam na la dappet li'aan rek la ci alquran tudd ci suratu nuur su ko defee kon nag lii ma wax la yépp boo demee ci bidaayatul mujtahid ci bu Ibnu Rusdi boo demee dana la ko gën a leeralal ci imaamu Shafii yoo atteem ki takk ko ëmb xam nga xamoo ànd ngeen imaamu Malik takk ko ëmb xam nga xamoo ànd ngeen doo ko mën a takkati Shafii yu da nga ko mën a takkaat Malik da nga ko mën a takkaat su fekkee ngaa takk rek sonn gu leen a ànd ñi xamal la ko wala nga xam ko ñi tas seen diggante bu demee ba am doom sañ nga koo takkaat takk gu bees waaye duñ ko sofaat ca takk gu njëkk ga mais dañ koy sosaat ci takk gu bees yooyu yëpp tabaarakallaahu ak seen gis-gis la ca xaju wax naa la ko kon nag jigéen ñaangoog niñ wuutee ni la seen yedda yi wuutee waxoon naa la ko jigéen buñ ko fasee am na ci ñoom kuy yeddawu ci reegal mooy kuy gis doonte deretu reegal ja ak gësin nga dafa jaxasoo waaye xàmmee na ko ci xet mbaa ci couleur ñetti reegal la am na ci jigéen ñi jigéen goo xam ne gisagut deret ngir ak ndawe wala gisatut deret ngir ak mage kooku dafa yeddawu ci ñetti weeri weer moo wala ku ñetteel ka kuñ fase muy fekk dafa ëmb kooku dafay yeddawu ci sippi doom ja ku ñeenteel ka mooy ku yeddawu fekk jëkkëram a génn àdduna su boobaa kooku dafay yeddawu ci ñeenti weer ak fukki fan ci weeri weer su fekkee dafa ëmb nag sippi ëmb ba rek mooy àtteem bu jëkkër ji deewoon midi 10 mu am doom 12 kon mën nañ koo may jëkkër mu sëyi te dara nekkut ca loolu mooy gis-gisul islaam su ko defee tamit yooyu yëpp nag muy ñeenti façon yedda yi moom laa lay bëgg a farañ fànceel waxoon naa la kuñ fase ki ci wal mutalaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru'in jooju nga xam ne yaa ngi ko fekkoon ci suratu baqara aaya 228 waxoon la ne la qur'u ildaat la dana firi laab qur'u ildaat la dana firi tamit tilim boroom xam-xam ya nag wuutee ci baatab qur'u boobu ndax tilim la fii wala baatab qur'u bi moom set la lay firi fii Shawkaani yu boroom xam-xam bu mag la moom dafa ne qur'u reegal lay tekki amirul mu'minin Ali ibnu Abi Talib ak ibnu Mas'ud ak Abu Musa ak Hasan al Basri ak Ataratu ak Awsa'i ak imaamu Suri ak Hasan ibnu Salik Abu Hanifa ak mbooloo xam ma ñoom ñëpp dañoo gëm ne qur'u daal mooy tekki tilim ñoom kon ci seen ngir boo fasee soxna
bu gisee reegal benn yoon gisaat ñaar gisaat bu ñetteel ba rek yeddaam jeex na sañ naa sëy bu gisee jëkkër waaye jëkkër ji bu ko takkee ca biir reegal ga du saña ànd ak moom day bàyyi ba mu set mu door a sëy ak moom. waaye mbooloo mu bari ci borom xam-xam yi dañoo wax ne tamit qur'u ji mooy set ñi ko wax ci saxaaba yi ibnu Umar leen jiite ak Sayd ibnu Saabit ak sayyidatuna Aïcha loolu la gëm borom xam-xam bu ñu tuddee Saadiq ak Baqir imaamu Baqir ak imaamu Suhri yu ak Rabiatu ak imaamu Malik ak Saafi'i yu ak mbooleem fuqaaw yi ne ko Madinatul Munawwara ñoom ñii ñëpp dañoo gëm ne qur'u ji daal mooy tekki laab kon da nga fase soxna si ci laab ba mu gisee reegal ba set ci nga ko door a fase bu setaatee ca ñetteelu yoon ba rek reegalam maanaam yedda jam jeex na bu gisee jëkkër sañ na koo takk bu ko takkee sañ na ànd ak moom. boo jëlee nag Ibnul Qayyim borom xam-xam bu mag la moom gannaaw bi nga xamee ne nii saxaaba yeeg taabiin yi ak borom xam-xam yi ñëw seen gannaaw wuutee nañ ci masalatu nii di qur'u Ibnul Qayyim nag dafa ñëw pour àtte leen mu bind ca baxsu boo xam ne bu yaatu la moom dafa wax ne ñi wax ne daal baatab qur'u mooy tekki reegal mu ne ñooña daal ala kulli xaal ñoo daan moom dafa wax ne ñooñu daal ñoom li ñu wax moo gën a lëng loolu la gëm lëngal na daal ñi wax ne baatab qur'u mooy tekki reegal ñooñu la wax ne daal li ñu wax moo gën a jaadu ndax mu ne boo jëlee baatab qur'u yonent bi jëfandikoo wut ko ci waxam yi lu dul ci reegal musut koo wax fenn lu dul fu mu ko waxee rek reegal la ca namu waaye amul fenn fu yonent bi appliqué baatab qur'u namu ca laab mu ne amut loolu la Ibnul Qayyim boroom xam-xam bu mag booba wax moo tax mu tegtaloo xadiis bi yonent bi wax jigéen nga ñëwoon ne ko damaa yore deret nabi ne ko da'i salaata ayaama aqra'iki bahil julli ci waxtu wi nga xam ne dangaa yore reegal foofu aqra mooy jamu quru waaye gis nga foofu yonent bi ci reegal la ko appliqué waaye waxut ko ci laab waaye waxut ko ne ko bahal julli ci waxtu wi nga laabee mënu ko tekki ba nga yore reegal rek la mën a doon kon moom loolu la gëm su ko defee boo demee ca Ibnu Rusdi ci bidaayatul mujtahid mu ne diggante ñaar ñii xëccoo ñii ne reegal ñii ne qur'u mooy tekki reegal ñii ne déedéet qur'u mooy tekki laab ga mu ne su boobaa boo leen fa seen mbir may wutee may amee yaa ngi koy xamee boo fekkee da ngaa fase jigéen faseem mu ñu tuddee faseem fayli bu ñu waxee faseem fayli rek mooy fase mu njëkk mag ñi di ko tuddee faseem yar su boobaa jëkkër ji ko fase woon am na droit fayli ji ko feek tàbbee gut ci reegalam ñetteel ma ñu jàpp ne baatab qur'u mooy tekki reegal kon boo ko fasee ci set feek gisagut reegalu ñetteel ba rek diggante bu ne bu la ci neexee mën nga ko caa fayli diggante boobu boo fa dee moom moomu dafay bàyyi lam doon def ci yeddahu ñëw ténji la jàllal bi ko tamit donn la waaye nag boo dee gannaaw ba nga gisee ba mu gisee reegalu ñetteel donte tay la ko gis ba pare nga dee dootul la ténji dootul la donnati seen diggante ba jeex na su fekkee ñu jàpp ne baatab qur'u mooy tekki laab boo fasee sa soxna sile ci set feek amagul ñetti laab donte mi ngi ci ñetteelu tilim gi waaye tilim gi jeexagut gis na reegal gisaat ko waaye ci biir gisaat gi sonn gut a set nga dee dana bàyyi yedda ja ñëw ténji la donn la su fekkee fa set ba pare nag nga door a dee du la donn du la ténji kon boo demee ca Ibnul Qayyim boo demee ci maanaam Ibnu Rusdi xuutee gi noonu la ko déggee kon nag xuutee gi moom noonu la ko déggee moo tax kon boroom xam-xam yaa ngoog ci diggante yeddawu wax naa la ko ci reegal kon wax naa la ko Maalik fam ci ànd
imaamu Saafi yoo fam ca ànd ibnu Omar ak fam ca ànd ak la ca aju kon première yeddawu ci kuñ fase te muy gis reegal saxatee ngoog ci ñetti tilim tilim saxatee ngoog ci ñetti set set kaña ko ca jàpp ñaareel ba soo fasee jigéen nag ci fase mu njëkk moom ma wax la moo xam day yeddawu ci reegal moo xam day yeddawu ci weer moo xam day yeddawu ci imbi lim sëpp amoo droit génne ko kër gi moom tamit amul droit génn kër gi bu mu waxati ne kuñ fase loo fiy defati yow tamit bul waxati ne comme fase naa la loo fiy defati boo ne ko kuñ fase mu njëkk la mu jàpp yeddaw loo fiy defati jëlal sa bagage yi roñ ko xam nga bàkkaar foofu la war a defee yeddaam moom la alquran yaa nabi isaa talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul iddata wattaqullaha rabbukum laa tuxrijuhunna min buyutihinna yéen a ko moom yéen jëkkër yi wala yaxruj na nag yéen soxna yéen a ko moom mooy bu leen génn ne kuñ fase loo fiy defati ndamañ dañuy génn takk seeni bagage kay bu la neexee sa xaq la yaa ko moom boo ko bàyyee gannaaw sa affaire la waaye nag sa xaq ji nga moom sa jëkkër ji amul droit xeeñ la ko ne kuñ fase loo fiy defati takkal sa bagage yi nga génn moo tax xalifa bu tedd Mawlaay Haaji Omar dafa daan wax ne suñu réew mii ñaareel ku fi fase jabar xam bàkkaar ndax ñaareel ku fi fase jabar rek ñaareel takk bagage am ne ko génnal te su boobaa nag kañ nga ko xaqam dafa faa war a jàppee yeddaam ja rawatina muy fase mu njëkk mii fa la war a yedda woo tabaarakallaahu ba yeddaam jeex su fekkee ne da nga koy fayli avant muy jeex nga fayli su fekkee ne fayli woo bu yedda ya jeexee mu toñ bagaasam yi dem fa muy dem mu wuti jëkkër mu wuti jëkkër lislaam lu mu ci jublu rek ngir bañ buum ak kóllëre gi ñu leen takke woon dagg rek ak buum ak yaakaar ga fireeku rek ndax boo fasee jabar fase mu njëkk mu yeddaw nekk ci biir kër gi sariya dafa ko wax ne ko deel sañse yow soxna si di romb sa jëkkër deel tuuroo lu xeeñ di ko romb bu yàggee rek balaa yedda jaa jeex rek xelam wëlbatiku ñëw ci yow mu mën laa defar dem wuti ñaari paa yu baax yu maandu ne kii sama soxna loxoon ma ko fase woon faseem yar waaye léegi bool doole delloowaat naa ko ci buum gi mu wér ci diggante moom ak yàlla wér ci diggante moom ak nit ñi te ñaareel koo xam ne da ngeen a yàquwante woon génn gut kër gi moo gën a neex a defaroo moo gën a neex a defaree ku xas génn kër gi ba pare waaye nga fase mu njëkk mu takk bagaasam yi dem ñibbi fu mu nekkoon nga ne Casamance laa ko jëlee waaye kat dëgg-dëgg ba ma xamee ñaari fan ñett sama xel nekkaat na ci moom gaa yi nga jox leen paas ñu jëm Tambacounda dem di arrangé ji kii naan fekkuñ fa bàyyi ja nee na dafa tukki nañ ko may ba weer wi dee boo moytu bala ngeen defaroo far yedda ya jeex takkaat di la ca fekk ndéem bëgg na ak tamit ja goroom ya bëggal la waaye yooyu yëpp bu nekkoon ci biir kër gi nag demagut fenn moo gën a neex a arrangé moo tax fase mu njëkk bu leen ko defati di génnee seen jabar yi bàyyi leen ca kër ñi yeddawu yéen soxna yi na ngeen xam fulla buñ leen fasee comme yéen a ngi ci biir kër gi dee leen sañse di jaagari waaye waxuma ci biti de ci biir kër gi ngeen di jaagari dee leen xeeñ parfum bu neex di romb seen jëkkër yi léegi-léegi sax nga tom bu ko xaw koo tappaas booy tuur rek balaa yedda jaa jeex rek mu ne kon nag bu ñu xeboo rek defar diggante bi saytaane moo ma manoon rek te loolu bëri na ci jëkkër yi du jeex saytaane ma manoon rek moo la man ba tey tamit di daa xamut pexe rek kon kuñ fase bu mu waxati kuñ fase lu mu fay defati muy wala yaxruj na yéen borom kër yi bu leen waxati kuñ fase loo fiy defati laa tuxrijuhunna min buyutihinna kon loolu lépp xaqam la yaa koy dundal yaa koy waddu bu feebaree yaa koy faj yaa koy dëkkal liñ la tere rek mooy nga dëkkoo ko feek fayliwoo ko sañoo koo dëkkoo ci fase moo xam ne fase mu njëkk la moo xam da nga ko fase mu njëkk ma nga ëmb feek imbeegul dëkkalal dundalal woddal fayal waaye bu ko génnee kër gi su fekkee tabaarakallaahu da yeddawu ci deret noona bu yeddawu ci weer ndax gisagut reegal ngir ak ndawe gisatut reegal ngir ak mage ba tey bu mu génn kër gi su fekkee faseem ñaareel laak faseem ñetteel laak fekk ma nga ëmb yaa war a dundal ndax doom ji mu am la muy dund ca yaay ja ca lay dund te kon yaa koy dundal donte waroo dëkkal nag waaye yaay dundal de su ko defee kon nag atte baa ngóog ca fase mu njëkk ma wax naa la ko ci ku yeddawu ci deret ku yeddawu ci weer buñ la fasee konteel
jan jamono lañ la fase nga ne man de bi ñu xoree rek ci la ma sama nijaay fase heureusement gisaguma deret ngir ak ndawe wala gisatuma deret ngir ak mage ñu ne kon yow sa yeddawu mooy wori ak diggi ak tabaski man ngaa xam sens ñetti weer yëpp di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent sa yedda jeex man ngaa xam sens sa ñetti weer yëpp di fanweeri fan sa yedda jeex mu jeex su fekkee dag ne weeru wori bi mu amee fukki fan ak juróom ci lañ ma fase kon dañ lay wax ne le jàppal weeru wori wi ñaata fan la am nga ne am na ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la am door a dee te man ban xamee fukki fan ak juróom ci lañ ma fase kon jàppal ne weeru wori wi man yeddawu naa ci fukki fan ak ñeent boo ci yeddawu fukki fan ak ñeent demal nga yeddawu weeru tabaski lépp weeru kon diggi lépp bu paree nga yeddawu weeru tabaski lépp mu jeex su ko defee nga dem rempli fukki fan ak juróom yi nga xam ne moom ngay yeddawu ci ca beneen weer wa ca tegu di weeru maanaam wari diggi tabaski tamxarit weeru tamxarit nga yeddawu ca fukki fan ak juróom mu mën a rempli fukki fan ak juróom yi nga pardeloon fële su ko defee weer wi nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent su ko defee sa yedda jeex nga boo gisee jëkkër mën ngaa dem sëy ji kon booy yeddawu ci weer te yow heure biñ la fase fekk na weer wi départ na fexeel ba xam bis ba rek boo ko xamee bis ba rek bu ko gaa yi xoolee dañ xam lam tolloog ci weeru tubaab waaye buñ ca xattewu ba buñ xamee lam tolloog ci weeru tubaab danañ xam lu mu tolloog ci weeru olof woowu nag tabaarakallaahu ci ngay door a commencé compter ga da nga xam weer woowa ñaata fan la am nga xam yow ñaata fan nga ca am bu paree nag weer wa ca tegu moom nga complété ko mu mat ba ca tegu xaat mat su ko defee ñaari weer yooyu da nga xam tamit weer wu ne ñaata fan la am moo xam fan weer la am moo xam ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la am moo tax xam weer yi farata la ndax yàlla dafa ñu cee gàcci ay atte suñuy atte yu bëri ci lislaam ci la ko gàcci ci la gàcci xoor gi ci la gàcci tabaarakallaahu li ñuy tuddee yeddahu gi ci la gàcci tabaarakallaahu haj gi moo tax kon nag mënta ñàkk moo tax saxaaba yi demoon di laaj yonent bi ahilla bi bañ ko laajee yàlla def ak ñoom li ñu tuddee ci balaaxa iltifaat yasalunaka anil ahillati mu ne qul hiya mawaaqitu linnaasi wal hajji naan waaw weer wi lu waral léeg-léeg mu tuuti léeg-léeg mu rëy léeg-léeg mu leer léeg-léeg mu lëndëm yàlla ne ko loolu xamul leen benn njariñ waaye dama leen tontu leneen naa njariñ mooy la ngeen cay def rek mooy kat waxtu yi nga mooy weer yi nga xam ne ci la gàcci seen weer yi xaj yi ngeen mën koo xam ci alhajju asurul maalumaat ci la gàcci seen jëflante yi ngeen di def ngeen xam ne ba ñuy jëflante weer yi fii la tolloon jëflante googu kon ñu ngi koy war a teeralee bu weer wi tolloo fële ci laa gàcci seen yeddawuy soxna yi ci laa gàcci seen tënj yi yéen soxna yi ci seen jëkkër yi kon nag xam weer yi farata la mënta ñàkk ndax wa maa laa yatimul waajibu illaa bihi fa huwa waajibun lépp loo xam ne du mën a du dafa ne lu war du mën a matee lu dul ci moom loolu dafay mujj soppeeku di lu war kon nañ ci bàyyi xel di xam weer yi waaye koo fi laaj weer wi mu ne la wen weeru tubaab laa xam luy sa yoon ci weeru tubaab xanaa liñ koy fayee koo tax waaye weeru wii di weeru tabaarakallaahu shariha moom tamit lañ la cay fay sax taxul nga xam ca dara lañ la ca yàllay fay nag moo ci ëpp doole waaye lu ci mën a xam weer wi tubaab bi moomu ko ñun ñoo ñàkk fay da rek moomale weeru tubaab ngir lee tubaab yooyu fay waaye weeru tamit xolof bi moomu ko xolof dañoo féex lu baax ñu ne ñoom waxee ñu ne weeru xolof ana weeru séeréer yi kon nag ana weeru tukulóor yi déedéet di xolof yi moomuñu ko di waaye xolof yi nag ñoom tabaarkàlla féex rek bu fi nekkoon nag ab tukulóor sax wala mu nekk fi am njaago bu yàggee ne man sama tukulóor bi moom xolof bay wax loolu di ne sama njaago bi wala mu ne sama tubaab bi loolu lay wax di mel ni moo ko moom olofa féex ba nga xam ne lu ko jege rek mu moomale ko boppam moo tax rawatina nag olof yi nga xam ne ñoo sant njaay olof yi moom sant njaay moom lu baax lépp ñoo ko moomale seen bopp jël nañ njaajaan njaay moomale ko seen bopp njaajaan njaay jël ndakaaru njaay jël Sénégal njaay jël gaynde njaay kon nag ana njóobee ne lu ñu xamati yéen moom ne gaynde njaay Sénégal njaay ndakaaru njaay njaajaan njaay boo waxee nga fëgg dina ne man nit njaay laa ana kon dof njaay nag ana dof jóob kon léegi lépp féex rek wax dëgg yàlla waaye man nit njaay laa gaynde njaay Sénégal njaay ndakaaru njaay njaajaan njaay lii lépp ngeen jël ko yéen njaayee ni ana njóobee ni lu ñu xam nag loolu lépp foo ko teg féex rek dara warulu ko lu xolofe rek
xolofi ba mu ëpp baaxut boo xolofee ba ëpp rek lu baax nga xëcc ko sa bopp su ko defee kon nag weer wi dugut weeru xolof yi waaye weeru yàlla la mu gàcc ci xolof yeeg tukulóor yeeg séeréer yeeg arab yeeg njaago yeeg anglais yeeg français yi seen attey sharia yi ci yeddawu ci ténji ci woor ci wori ci tabaski ci tamxaret tabaarakallaahu ci aj kon mënuñ ko ñàkk a xam ndax yëpp ay atte la yu yàlla gàcc ci suñ loos yi te ci weer yi ji weeru sharia di xamariya ci la ko gàcc ci la ko teg kon nag su boobaa fokk ñu jàngi weer yooyu di ko xam bu baax a baax a baax kon yeddaangoo ku sa jëkkër fase gisagoo deret ngir ak ndawe wala gisatoo deret ngir ak mage boo xamee ñetti weer ci weeri weer sa yedda jeex na soo gisee jeneen jëkkër demal nga sëyi ku ñetteel ka nag mooy koo xam ne dañ koo fase muy gis deretu reegal ak deretu gësin ga deretu jorgel ga kon jaxasoo heureusement xàmmee na leen ci xet ak ci couleur kooku dafay yeddawu ci deret mu jeex ci dafay yeddawu ci deret rek comme xam na ko su fekkee nag deretu gësin ga ak deretu reegal ga dañoo jaxasoo te moom xàmmeewut leen ci xet xàmmeewut leen ci couleur te moom amut benn aada bu taxaw bañ mën a wax ne sama reegal bu mosaana am lii mooy sama aada fukki fan ak juróom musuma ko passé waaye moom reegalam normalut te ñi seen reegal normalut maa leen ñaareel mooy naankati doom yi ñii naan doom di bañ doom boo bañee doom kay bul naan doom boo duggee ci naanam doom rek sa reegal dutul normalati su boobaa comme xàmmeewoo leen te sa reegal gi nekkut bu taxaw ci benn aada buñ la mën a atte buñ la fasee dañ lay atteeb jigéen gu gisagut reegal mbaa giseen gu gisatul reegal ñetti weer ngay yeddawu ci weeri weer yow jigéen gi sa deretu gësin jaxasoo ak sa deretu reegal te xàmmeewoo leen ci xet xàmmeewoo leen ci couleur te yow amut aada buñ mën a xam ci yow boo xam ne moom moo nekk moom lañ la mën a àttee ci sa norme muy ak normalité ci yow loolu mooy sa àtte mu des jigéen gi nga xam ne gisagutoon reegal yàlla dogal ñi fase ko mu commencé yeddawu ci weer am benn weer rek gis reegal kon xatteem booba muy atteeb yeddawu ci ñàkk a gis reegal ga màbbu na yàqu na dafay toog mu gisaa yeneen ñetti reegal weer wee mu sonn na am te booba atteeb ku gis doon reegal la yàqu na yeneen ñetti reegal lañ koy attee dafay bàyyeeku ci weer jëm ci reegal mooy dañ laa waxoon ne la yow gisagoo reegal nga ne waaw fase nañ la nga ne waaw ñu ne la ñetti weer ci weeri weer nga sonn am weer mbaa nga am ñaari weer ba ci kanam deretu reegal ga door laa gane ci kon léegi ci deretu reegal ngay attewu bàyyi ba nga tënku woon bu fekkee tamit ku gisatutoon la te wax dëgg mat naa gis duut ku passé fu ñu war a gisee ci aas bi ndax aas bii mu toll jigéen na nga koo toll di gis loolu mooy li gën a bëri bu commencé di yeddawu ci ñàkk a gis reegal sonn na am weer ñaari weer yàlla dogal mu gis reegal kon dañ koy wax ne ko bàyyil xàttewu gi nga doon xàttewu ci weer su ko defee dem xàttewu ci reegal naka noonu su fekkee dañ la attewu woon ci reegal ngay yeddawu ci reegal sonn na am benn weer yàlla dogal ñaari weer yow nag far gisatoo reegal ngir ak mage dab la ci diggante bi ba tax na gisatoo reegal deretu reegal ga ñetteel ba mënoo koo gis wala deretu ñaareel ba sax gisoo ko bu njëkk ba rek nga gis sharia day wax ne bàyyil yeddawu ci reegal te nga dem yeddawu ci weer ñetti weeri weer ngay am la nga njëkkoon a am ci reegal muy bu njëkk ba dañ koy annuler nga commencé waat ñetti reegal yu nekk ci sa kanam kon loolu mooy sa àtte bi wax naa la ko kon ci àttewu ci kuy gis reegal wax naa la ko àtte bi ci koo xam ne gisagut wala gisatut wala ku gisagut bu demee ba gis wala ku gisatut bu demee ba gis wala koo xam ne gisatut yàlla dogal mu far gis wala maanaam gisagutoon far gis yooyu yëpp wax naa la ko su ko defee nag mu des nag ku ëmb jigéen bu ëmbee jëkkëram a dee fekk mi ngi ëmb wala dañ koo fase fekk mi ngi ëmb benn àtte rek la bu sippee doom ji rek mën naa commencé
maanaam xam ne yeddaam jeex na alquran a ko wax wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yada'na hamlahunna kooku nag moo xam ci pénj la moo xam tamit ci kuñ fase la kon loolu leer na mu des nag benn jigéen mooy ku jëkkëram génn àdduna wala si ne yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusina arbaata ashhurin wa ashran maanaam ku sa jëkkër génn àdduna te fekk ëmbuloo sharia dafay wax ne 4 weer ak fukki fan moo xam yaa ngi gis reegal moo xam gisagoo ngir ak ndawe moo xam gisatoo ngir ak mage te yow ab gor nga su boobaa 4 weer ak fukki fan la sharia wax ne moom ngay toog nga muñandiku ko lu ko waral ñaari yëf la jigéen ki ko gën a jege ci kaw suuf mooy jëkkëram génn àdduna ak jëkkëram soog bi muy def ci moom moo gën a garaaw soog bi baayam ji ko jur bu génnee àdduna na muy def ci moom moo gën a garaaw soog bi nga xam ne moo ko dal bu yaayam génnee àdduna moo gën a garaaw soog bi nga xam ne bu tabaarakallaahu doomam génnee àdduna moo ko cay dal mooy sogu jëkkër moo gën a garaaw mbooleem xeeti sog yi yépp ci soxna moo tax bu jëkkëram génnee àdduna dafa cay jëlee ak misère ngir ferñeent yi nga xam ne mooy dox ci yaramam wi ci ak ñëwenti tabaarakallaahu ak ci ak yërmande ak ci ak misère goo xam ne balaa jeex ci moom takk ba muy soxlaat góor rek fokk mu mat 4 weer ak fukki fan ci lay ferñeent yooya door di dee ba jeex takk nga xam ne tey bu gisaatoon jëkkër dana mën a sëy léegi moo tax yàlla di ko mu yëndikuloo ne ko toogal 4 weer ak fukki fan ñëwenti googu ak misère googu nga jëlee ci sa deex ak jëkkër jile mu soge la sog bu gën a garaaw deex ak sa baay soge la sog bu gën a garaaw deex ak sa yaay soge la sog bu gën a garaaw deex ak sa doom loolu ferñeent ya balaa jeex rek fokk bay dee fokk dana am 4 weer ak fukki fan boo ko mujjandikoo ba pare nag ci ngay door a saña amaat keneen jëkkër kenn du yàlla lii bi ko yàllay wax ak léegi junne at ak 4 téeméer yu teg waaye bi ko science trouvé ak léegi matagul sax 4 fukki at ci la science trouvé ne jëkkër maanaam bu génnee àdduna dana bàyyee jabaram soog boo xam ne moo gën a garaaw bi ko bàyyee bu génnee àdduna ak yaayam ak doomam soog booba balaa mën a réparé wu carrément bay jeex takk ci ferñeent yi dund ca moom fokk mu diire 4 weer ak fukki fan su ko defee nag tolloog presque téeméeri fan ak 2 fukki fan ak juróom-ñeent mu tolloog limab laqiifu boo ko jëlee lim boobu daanaka la lay jox su ko defee nag ci lay ñëwenti googa door di dee ci moom nag muy door a soxlaxaat jeneen jëkkër kenn du yàlla waaye tamit ñaareel ba nit ku ne balaa mën a formé wu ci biiru yaayam bàyyeekoo ci lumbu deret bàyyeekoo ci tabaarakallaahu toqantal mën yu ba nekk ay suux ñi cay wal rooxu day nekk ñeent fukk boo ko seetee 4 weer la su ko defee léegi nag boo gisee ñu dolliwaat ci fukki fan ngir dëggal lim ba nga xam ne lu mu tardé maanaam dana fekk ñi war a mu mat nag bañ man caa wal rooxu wax ñaata at lay dund wax wërsëgam yaatuwaay ba wax day gàttam day gudd day njool day xeesam day ñuul ak la ca war a nekk lépp su ko defee nag loola balaa am fokk dana mat maanaam téeméeri fan ak 2 fukk ak juróom-ñeent foofa la ñuy walee rooxu gi boo jëlee lépp balaa lu mu tardé loolu nag nga nekkoon sa biiru yaay door a nekk nit kuy màndargaxu xam ne bu sa yaay lekkee nga lekk ca bu naanee nga naan ca loolu lañ bëgg boo deexee sa nga mën koo tëdd ci sa biir bàmmeel sa jëkkër sa soxna si nga bàyyi gannaaw man la koo ñaawlu diir bu toll ni bi nga amoon ci sa biir yaay ba mën a nekk nit su ko defee tamit diir boobu la lay mën a tënji su ko defee tamit ñaari xikmatu yooyu la yàlla boole moo tax mu jël soxna yi tabaarakallaahu di leen tënjiloo diir bi léegi nag du ñàkk ab laajkat ne waaw yow yaa ma wax sànq ne su fekkee dafa ëmb nag su ëmbee yàlla dogal bu ëmbee doom ja rek tënjam jeex na même bu fekkoon ne jëkkëram dafa dee midi moom mu am doom midi 10 kon su boobaa ca saasa
bu gisee bu demee ba midi 12 wala midi 11 mën nañ koo may jëkkër yaa ko wax léegi man la waaw nga ne ferñeent yooyu nga waxoon nag mu waroon a diire ñeenti weer ak fukki fan lu koy waral ma ne la ëmb bu imbi doom ja mooy rayaale ferñeent yépp ndax moom diirab ëmb bi mi ngi dund ak misère mi ngi dund ak ñëwenti mi ngi dund maanaam ak wéetaay te ba sax na sax la heure boobu ñaareel bu jigéen ëmbee du soxla sax góor bu koy wéttali moo tax loolu nag ba mu koy dund ma ngay dundaale ferñeent ya doon dund ci moom ma ngay deexaale bu demee ba am doom rek ferñeent yooya dafay deexandoo lépp moo tax yàlla ci xereñam ne bu imbee rek mën naa am jëkkër jërut mu fay toog di xaarati moo tax mu ne ulaatul ahmaali ajalahunna an yada'na hamlahunna waaye tey su fekkoon sa jëkkër dafa dee ba pare nga door di am doom waaye daal dee ak sa jëkkër ji moo jiitu sa am doom gi kon foog nga tënji waaye ñeenti weer ak fukki fan waaye su fekkoon ne nag yow tabaarakallaahu sa jëkkër dafa dee ba pare nga door a am doom doo te tënjante waaye boo amoon doom ba pare sa jëkkër ji door di dee ferñeente day continuer dund foog nga ànd ak moom ñeenti weer ak fukki fan muy door di dee nga door a mën a ama sañ a am jeneen jëkkër ba di ko soxlawaat kon kenn du yàlla lu mu def rek bu ñu xeboo bàyyi ko ca mooy alimul xaybi wa shahada moo tax yonentu bi ne du dagan ci jigéen muy tënj ku dul jëkkëram lu passé ñetti fan koo mën a deele ferñeent yee dund ci yow ñetti fan rek bu ko dundee dee moo xam sa baaya dee sax boo ko miséeree ñetti fan rek jeex na waaye moo xam sa yaaya dee boo ko miséeree ñetti fan jeex na yow jigéen gi moo xam sa dooma dee boo ko miséeree ñetti fan jeex na waaye nag bu fekkee sa jëkkër a dee ñeenti weer ak fukki fan mooy tax ferñeent ya doon dund ci yow muy ferñeent ak ñëwanti ak yërmande co foofa la ñuy door a deexee boo boobaa nag ala kulli haal ngay door a sañ a jël jëkkër waaye bu dul moom rek ñetti fan rek la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam si ñeneen ya kenn du yonent bi ci mën a jàngale moo tax lu science daw ba foog ne turu ne la lu bees rek fekk na sharia ma ngi ca kanamam ci wax yonent bi ci jàngaleem alquran di daw ca kanamam lu mu turwee bu wéree rek dëppoog moom bu ko turwee te wérul rek xamal ne dafa dëppoowut ak moom moo tax kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabaarakallaahu ci mën a jàngaleem googu ma waxoon la ko tabaarakallaahu kon loolu nañ ci bàyyi xel moo tax yonent bi ne laa yaxilu li imraatin muslimatin tu'minu billahi wal yawmil aaxiri an tuhidda fawqa salaasati ayaamin illa ala zawjiha bu dee moom nag arbaata ashhurin wa ashran hadis boobu muttafaqun alayhi la Buxaari yu ak Muslim yépp a ko indi kon tënjëg jigéen ci ku dul jëkkëram ñetti fan ferñeent ya dee bu dee ci jëkkëram ñeenti weer ak fukki fan mooy tax loola dee mu door ko mën a misère ga door di jeex jigéen a ngoog fase nga ko wax naa la yedda yaag ñeenti façon ya ca tënji ga ca ñeenti weer ak fukki fan ya ca tënji gaag imbi li nga ëmboon tënji gaag weer ya ndéem gisagoo mbaa gisatoo tënji gaag tabaarakallaahu ca weer ya bu ndéem yaa ngi gis reegal su ko defee kon nag ca gis reegal ya kon ci ñetti reegal ya léegi nag dama lay wax ne boo fasee soxna si li aaya ji wàcce lu mujjee woon mooy dafa bëgg nga ndàmp ko fa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamilan ku fase soxna rek dañoo bëgg nga ndàmp ko boo demee nag ci alquran boroom xam-xam yi dañoo wuutee ci wàllu ndàmp soxna waaye fase soxna si rek kay ne ko jëlal say bagage nga génn kër gi fàtte nga buuma kóllëre gi ak cofeel ga leen boole woon te mën naa xam nga bëggaat ko baaxut waaye dañoo bëgg boo ko fasee mbooleem luy bagage bu moomoon baxee ko mu yóbbu ko yaa ko jëndaloon lal bi na ko yóbbu na yóbbu coiffeuse bi na yóbbu télévision bi nga ko jëndaloon na yóbbu frigidaire yi na yóbbu waale lépp loo ko jëndaloon te mu moom ko loo jëndaloon kër gi nag moom na maandu ba bàyyi ko fi télé boo jëndoon ci saal bi kër gi nga ko jëndal na ko fi bàyyi frigidaire boo jëndaloon kër gi ku aye def ci sa ndugg moomoo ko de booy dem bàyyi ko fi kon ñett fi ne dafa am kër ñette ko bokk dafa am kër gi bagage yoo xam ne jëkkër a ko moom buñ la fasee bu ko yóbbu am ci bagage yoo xam ne kër gee ko moom bool buñ la fasee bu ko yóbbu am ci bagage yoo xam ne yow soxna si yaa ko moom yooya nga sañ a yóbbu waaye ñu fasee la rek nga mer
dajji nga lal bi dajji armoire bi dajji waale seetu ya nekkoon ca duus ba dajji waale karo ya boo ko mënoon lépp nga lal li yóbbu loolu gore woo de ba dajji waale fauteuil ya nekkoon ca saal ba yóbbu waale frigidaire bi te yaa ngi fi nekkoon ak sa wujji kuy aye dugal ca foo ko teg bu yowmal qiyaamee dañ lay attee ku sàcc te wa man yaxlul yati bi ma xalla yowmal qiyaamati jëlal say bagage waaye bàyyi fi bagage yow moomut bàyyi fi bagage yi kër gi bàyyi fi bagage sa jëkkër ji yow tamit bul yore sa soxna si ne su ma ko mayee baat dafa yóbbu sama bagage yi bàyyil rek ma bàyyi ko ba mu ñaan ma baat te su boobaa dootul yóbboo ci dara nga di ko xoñoñal ba mu xëy ñaan la baat mën a bàyyi lim moomoon lépp nga bëgg caa teg sa tànk bu yowmal qiyaamee da nga ko fay nañ ci bàyyi xel booy àndoo gu rafet booy bàyyil gu rafet wa sarixuhunna saraxan jamilan la yàlla wax. léegi nag boo fasee soxna si waxuma la bagaa sam ya mu moom ko na ko yóbbu waaye dañoo bëgg sa nga làmb sa poos ndàmp ko bi nga ko bëggee nga naan maa ngi ut neexal yóbbu ko lañ bëgg boo teqali ko tamit nga wutaat neexal teg ko ci xolam yaa ngi nii ba nga demee naan may nuyoo ji yaa ngi sóob yóbbu portable yaa ngi sóob yóbbuwaale montor yaa ngi sóob naanaam yóbbuwaale seen ak or yaa ngi sóob yóbbuwaale 200,000 ne lii guróog nuyoo la waaw guróog nuyoo googa buñ ko yéeyee nag waaye guróog teqali koo war naa xam di guróog teqali kooga nag mooy buy dem làmbaatal 200,000 mbaa 400,000 mbaa 500,000 ne ko maa la ko ndàmpee ndax maa féete woon ki say soxla yàlla gàccoon ma ko xaw ma kañ ngay xam borom kër waaye lu mu néew da nga war a yeddawu te yeddawu googa xam ne lu la ca war te fase naa la 2 yoon 3 yoon kon warutuma laa dëkkal kon su boobaa jëlal lii maa la ko dàmpee nga boole ko bagage yi ma la gën a loolu lépp nga dem ko defee loolu mooy lu rafet moom la alquran wax dafa bëgg kuy yóbbul ku takk soxna fase ko na nga ko yóbbalu saxaaba yi daanañ fase soxna ba pare jënd ab jaam kuñ moom yóbbuloo ko léeg-léeg ñu jënd ab jéebéer yóbbuloo ko léeg-léeg ñu jël ab tool tàndarma yóbbuloo ko waaye nag fase soxna sa sax di ko xemeñ di ko xoñoñal ngir bëgg mu bàyyi sa bagaasam ya yow ko bon nga alquran dafa ne fa matti'uhunna na ngeen leen yóbbalu moo tax boo jàngee ci alquran léeg-léeg mu jël yóbbal tënk ko léeg-léeg mu jël yóbbalu tinki ko boo jëlee fii da koo tinki fa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamilan foofu moom soxna yëpp dugg nañ moo xam ki nga takk xarafagu leen moo xam ki nga takk xarafag moom moo xam ki nga takk tudd ko can moo xam ki nga takk tuddoo ko can aaya ji da koo tinki ne soxna soo am bu ngeen teqali ko na nga ko yóbbal ndàmp ko beneen aaya ji te boobu ma wax la beneen aaya ji mu ngi ci suratu baqara alquran ne walil mutallaqaati mattaaun bil maarufi haqqan alal muttaqina foofu dafa koo tinki waaye na ko takk soxna ku ne ala kulli haal na nga ko yóbbal ku mën a doon comme fase nga ko daal na nga ko yóbbal ku ragal yàlla war nga ko def waaye nag boo demee ci borom xam-xam yi nag càmbarab alquran xool ko gis foo xam ne dafa ko faa tënk fii da koo tënk ci ñaari aay yi waaye xam ne foo xam ne tamit da koo tënk fi mu ko tënkee mooy foo bu fekkee da nga takk soxna yàlla dogal ala kulli haal sonnoo koo tudd can nga la nga koy canee nikaahu tafwid la tuddoo ko can nga yàlla dogal xarafu leen yàlla dogal nga fase ko kon foofa doo ko jox can mais foofa da nga koy yóbbalu kooku waxoon naa la ko ca commencement wu waxtaan ya moom la alquran ne kon foofu toltu wa matti'uhunna alal muusi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu mataan bil ma'rufi haqqan alal muhsinina waaye tamit fu fekkee ne nag da nga koo tuddoon can te soo nubbulee na xaraf doo ko yóbbalu genn wàll can nga koy jox alquran wax na ko wa in talaqtumuhunna min qabli an tamusuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum ila an ya'fu aw ya'fu lazi di waxoon ni kaay door a ñëw kon nag mu ngoog bu fekkee ne da nga koo takk jooyal ko can xarafa gu leen nga fase ko moom la alquran ne laa junaaha alaykum in talaqtumu nisaa ma lam tamusuhunna aw tafridu lahunna farida lu ca tegu wa matti'uhunna kon yóbbala ngoog ak li ca aju wax naa la ko waaye tamit takk soxna tabaarakallaahu xarafa gu leen ak la ca aju yëpp wax naa la ko kon nag xam naa suba boo ma toppee ci waxtu wi ma dugg ak yow juróom-benneelu fukkeelu aaya a xooteeb yàlla ak ñett yàlla di wax ne yéen ñi gëm yàlla bu leen dugg mukk ci néegi soxnaa yonantu bi lu dul ñoom ñoo leen jox ndigal te maanaam dafa bëgg tamit bu leen fa dem di toog ca saal ba di xaaraan yonantu bi soxla boppam ngeen nekk fa di wax rek su ko defee tamit nag moom mu soxla boppam am kersa du leen ko mën a wax
man yàlla maay kilifa maa leen di wax ne bu leen duggati kër yonantu bi lu dul ngeen xaar ba ñam wi bëgg a ñor bu ñam wi ñor rek ñu tegal leen ko ngeen xewlu bu ko defee ñibbi xaat kon gis nga yonantu bi moo xamee woon ñi ñàkkoon dépense yëpp ca Madinatu Munawwara këram lañ daan xañee ñu ñàkkoon dépense yëpp ca Madinatu Munawwara këram lañ daan reeree waaye booba nit ñi dañ daan teel a ñëw balaa añ ñu ñëw toog fa di wax rek yonantu bi bëgg soxla boppam du xam nu mu leen di def ndax xam na koo xam ne boo fa toogee yaa ngi koy xatal léeg-léeg tamit maanaam balaa reer ba jot gi toog fa yonantu bi soxla boppam du xam nu muy def léeg-léeg tamit mu ñu reer ba pare toogaat fa di waxtaan yonantu bi soxla boppam du xam ni muy def yàlla nag ne leen yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa tadxuluu buyuuta nabii illaa an yu'zana lakum ilaa ta'aamin ghayra naaziriina inaahu walaakin izaa du'iitum fadxuluu fa izaa ta'imtum fantashiruu wa laa musta'nisiina li hadiisin inna zaalikum kaana yu'zii nabiyya fa yastahyii minkum wallaahu laa yastahyii mina al-haqqi kon loolu jar naa bàyyi xel lii nag jamono ji la ba lañ sa tey kër sëriñ yoo xam ne la leen tax a ñàkk jot ba mënuñoo tontati masala taalibe yee lañ ko teg la leen tax tey ñu ñàkk jot ba yenn jaamu yàlla yeeg yenn dog yi ñu war koo def taalibe yi ñoo leen ko teg ndax mbooloo tooke la aljamaatu summun bëri na ko dem safara mbooloo ko yóbbu safara ndax nit ñi ci jamono ji dañ lay doxale seen digganteeg yàlla ba pare dox fa loolu di ko doxalee digganteeg yàlla ba pare dox fa yow amoo temps wu jaamu yàlla te mu ne yow la yaakaar amoo temps wu liir ay masala te lu ko réer mu ne yow la koy laaj problème day am Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum hakim bu foor boobu jàngalekat bu foor boobu moo daan wax loolu jël nit ki yaakaar ko àdduna ak àllaaxira doxale ko sa digganteeg sa borom ba pare dox fa dox nga fa ba amatul temps bu muy jaamoo yàlla dox nga fa ba amatul temps bu muy yokkee xam-xam te loo réere bëgg ko koo laaj lu soxla boo am bëgg ko koo ñaanloo te moom amatul réseau ndax boo jaamu hut yàlla naka ngay connecté foofu bay mën a ñaanal sa bopp maa ngay ñaanal keneen kon nag loolu la gaa yi saxaaba yi bëggoon def yonantu bi doxale ko seen digganteeg seen borom ba pare dox fa balaa añ bee sotti ñu nekk fa di wax bu paree ñu nekk fay ataaya ja reer ba noona yàlla ne bu kenn duggati kër yonantu bi lu dul añ bee sotti comme moo leen yore yéen ñu xamul dépense ñëpp nag wala ala kulli haal xaar leen ba añ bi di war a sotti rek ngeen ñëw kon nag yóbbu na ko taalibe yi ci kër kilifa yi ñu ci bëree bëri balaa añ baa jot ña ngi ca toog saal ba di wax lu ñor ak lu ñorul rek di andil sëriñ bi yëg di wax loo xam ne jaxase ko ak ay mbokkam te duñ la xamal benn njariñ di la yàqal boo xamul sa bopp ñi lay jay doo moromi nangam doo nangami morom ak nangam yow bu sëriñ bi sa sëriñ bi bu ñàkkee morom ci jàmbaar te yow nga nekk ku gën a bon ci nit ñi sa baax ak sëriñ bi lu mu lay jariñ bëri na fi tey sëriñ yu yàqoog seen mbokk yi yëpp taalibe yoo xamul njariñ yi rek te ñoo leen ko ca yóbbu nekk fa di la yóbbul buñ paree ñoo lay indil nii ak nii di la jay ngay guuxi leex ma ne yow sëñ bi ngaa yàkkamti rek guuxi leex di néewee ka rees xaaral ba dee boo deexee ba dugg sa biir bàmmeel bi da nga doyal néewi kon yooyu yëpp jëru ko boo amee fu la ku bëgg a ñëw tudd sa mbokk wax la rek toroxal ko nga génnee ko fa am na ñoo xam ne addiya ji ñu am mooy yàq sa digganteeg sa mbokk mooy seen addiya ñëw wax ni sa mbokk toogaat buñ tegee añ bi mu lekk ko naan maa la gën a jege di la defal nangam te xamaluñ la benn njariñ kooku kon jar naa baxi xel bu baax a baax doo ma ci toppee suba danaa la ci wax lañ ca xam insha allahu moo nekk suñ bopp darsu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu